Salam alaikum guys, salam alaikum family, salam alaikum all around the world. Mr. Cham on Family 221 TV guys. Ay ñu def. Comme d'hab, actualité oblige. Wally Ballago Seck, Sidy Diop. La guerre des concurrents. Bataille bi ba léegi ñoom ñaar ñu ngi ci. Mais bon, defoon nañ ci vidéo démb tey dañuy ñëw ci beneen anam wax ci Wally Ballago Seck ak ñaari son yi nga xamante ni daf ci développé ay thèmes yu am solo. benn bi mooy environnement beneen bi mooy waxtaan si gars yi ñu déglu lu ndaw ci environnement après dikk. Work out, see the future, 'cause tomorrow is another day. We came from so long, looking for something better, and we know nobody. Tomorrow is another day mu nekk message bu fort, message bu am solo boo xamante ni dégg-dégg la laaj. Wally nee na nañu liggéey wala tax ci suñu futur ndax suba beneen bés la muy message boo xamante ni képp kuy ndaw war nga ci gis sa bopp muy man muy yow mu may seetaan di ma déglu muy Wally en tant que tel liggéey rek moo am solo lépp lu ñu war a liggéey tey lañ ko liggéey ndax di ñëw suba xamuñu lu muy doon. Parfois buzzu musique daf ñuy topp ba thème bi artiste bi di développé sax ñu dañ koy fàtte. Environnement dafa nekk thème boo xamante ni ci EP bu Wally Ballago Seck génne ñun ñëpp ci war bàyyi xel ndax mu ngi ñuy lancé un message fort message boo xamante ni képp ku nekk suñu képp ku ne koo xamante ni jeunesse nga yow war nga ci gis sa bopp parce que quoi qu'on puisse dire Wally jeune la ndaw la bu nekk ci musique bi te bay wàllam ci aar bi te lii la ñu xaar ñoom ñu jox ay thèmes yoo xamante ni jeunesse yi nga xamante ni ñoo leen di topp ku si nekk danga ci gis sa bopp. gars yi nañu déglu environnement bu baax nañu décortiquer wax ci mu ngi ciy làkk anglais nag mais bon kenn sontu ndax traduction yaa ngi fii lu ci waay jàpp rek nga dem dugg ci traduction yi mu xool lu muy tekki. Wally Seck environnement muy lu am solo dañuy jóge ci environnement gars yi ñu daw fan mu waxtaan si single la boo xamante ni ci EP bi la bokk mais moom njëkkoon génn environnement waxtaan si Wally tamit wax ci lu am solo kon waxtaan la dañuy waxtaan tey gars yi ñu déglu ko te ñëwaat. ñu doylu. yow yaa ñàkk jóg nelaw ba heure bi nga jóg di ñaan ay saaf man yow mi saaf bu ma bëgg jógee France ñaata at kër ga ay ni mënoo ko sax demal. yow tu n'iras nulle part doo dem fenn. kon gars yi ñoo ko déggandoo ñoo ko seetaanandoo waxtaan si gis ngeen le jeune gars mi ngi génn fekk waa ji toog ci banc mu yor soleil mu ñaan ko pièce waa ji ne ko noo yoruma le jeune gars mu delloo ko kàddu ne ko ñaata at France mënoo sax tabax kër gi encore une fois Wally le Faramareen le Golden Boys jàllale message bu am solo waxoon naa ko ci suma benn vidéo encore bu ngeen xoolee sumay vidéo yi am na fu mu ko sula ñëw ma ne leen tukki rek taxut a tekki gis nga paragraphe boobu partie boobu noonu ci vidéo bi gars yi dañ ci war a bàyyi xel message boobu noonu dañ ko war a jàngataat gis nga transition bi Wally def dafa génne yoon bi di ñaax ndaw ñi à ce que ñu bañ a jël gaal gi pour tukki mu ñëw indil ñu beneen clip waxtaan si ci biir waxtaan si mu fësal si lu ndaw li wane ni ko tukki rek taxut a tekki la preuve mooy wàcc dem na ñëw na tabax kër sax mënu ko ñun ñu nekk ci Europe bi fii xam nañ ni que ñëw fii rek taxut a tekki lu tax may na taxut a tekki ndax il faut cravacher dur mooy li may wax rek man du ma ne man Mr Thiam du ma ne kenn bul ñëw ndax kooku puisse dire fii moo tane Afrique moo tane Sénégal ku ci am yoon bu légal rek ñëwal waaye boo ñëwee tamit na nga xam ni te am li la wax nga takk la ceinture te xam ne dafa am lu lay xaar boo fi ñëwee nag doon yaafuus teranga bi fi nit ñi am doo ko am te déception après nga ñibbi waale mais loolu yëpp
passage la woon rek li am solo mooy jàngat bi ñu war a am ci morceau bi di waxtaan si gis nga mooy lu ma wax sànq musique bu éduqué wul rek nekkatul musique divertissement bi pour man après la mais li njëkk solo ci musique mooy éducation bi aspect éducatif bi te gis naa ne fan yi Wally mi ngi développé et puis bi daf ci développé ay thèmes peut-être que ambiance bi ngi ci buzz bi ngi fi mais thèmes yi tamit daf ci am solo gars yi dafay neex bu ñuy déglu ambiance bi ñuy déglu mu am lu mu ñuy jàngal comme nañ ko waxee rek il faut joindre l'utile à l'agréable de Wally Seck si EP bi loolu ci indi lii rek dafa woon na maturité bi nekk ci Wally Seck jamono bu ñu koy tekkale ci décembre bi moom ak suñu papa Youssou Ndour mooy leen attention niveau yu tollawul bokkul mais nag nañu bàyyi xel Wally Seck te lii EP bi firndal na ko mi ngi gën a jël maturité mi ngi dem moo tax ma ni leen képp ku mu tollal génération Wally dafa def nii yow nga defagum nii en attendant ñuy gis lu leer luy wax man tax ñu méngoog leen ak Wally Seck gis ngeen dafa ñëw Sidi Diop ñëw mais pour man foofu waa Subatel mi nga xamante ne ñoo ngemb Sidi Diop dañoo def erreur parce que pour man concurrence la dëgg la musique lañ nekk show bi il faut que ñu concurrence mais pour man stratégie bi ñu jël cette fois-ci non dañoo juum parce que quoi qu'on puisse dire jamono bu ñu toll nii waaye de moo def buzz moo nekk en actualité kon pour man buy génne produit ñoom waroon nañu def stand by ñu xaar bu Wally génnee gars yi cons ko ba xaw a plané tuuti rek ñu ñëw tëmbal Sidi Diop su boobaa pour man buzz bi si la dul gën a def effet positif mais fu mu nekk ni Sidi Diop def na buzz affaire bi génn na ñëpp ñu ngi ciy wax def na euphorie mais ñëpp ñu ngi naan Sidi Diop moo tooñ ñi naan Sidi Diop moo copier ñun nag comme man dama koy tàmm def man dama nekk chroniqueur boo xamante ni bëgguma di def concurrence si ñaari artiste wala si ñaari nit yi nga xamante ne ñoo nekk ci show bi te bokk lu ñuy def mais bon concurrence tamit toujours nay nekk concurrence bu positif gis ngeen ñëpp même ci réseaux sociaux yi koo tàllal micro sax booy xool yenn interview yi dañu naan Sidi Diop waroon na xaar moom moo toppandoo kon pour man foofu noonu Subatel mi nga xamante ne ñoo ngemb Sidi Diop bon def nañ erreur quoi qu'on puisse dire showbiz bi fan yi tàng na entre Wally Ballago Seck ak Sidi Diop côté mbalax mi côté rap bi waxoon naa ci tamit entre Dip Doundou Guiss ak Ngaaka Blindé mais quoi que puisse dire seen Sénégal ki gañ ndax loolu rek moo am solo showbiz bi bu jëmee kanam rek ñu ñëppay kontaan ndax quoi que puisse dire man sénégalais laa yow sénégalais nga te ñi nga xamante ni ñoo ñuy bégal ce sont des sénégalais suba coach ma à la même heure ci sa chaîne Family 221 TV ak Mr Thiam ñu ñëw ak Sidi Diop xool yan thème la ñuy développé guys fii la du feneen Family 221 TV tax dootul rëcc ak Mr Thiam respect